auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. bismillah xasida ak laay biir la ko wax ci wolof rek ci xew-xew yi fi xewoon nii ci coow yooyu ñooy di wax yenn wax yu ëpp yi nga xam ne ñu bare nga koy naqarlu mooy ak laay biir guñ jëmoon ci ñoom def ko ci wolof mu tàmbalee ci qaala al xafidu shiblu wa huwa faadilu wa nixma maa yaqulu hada al faadilu loolu la muy tekk bay bu njëkkoom arab la muy tekk rek mooy kiy wax ab sët la ci sëriñ bi di dàkkan di melal la boppam ashiblu mooy xalluk mooy doomi gaynde moom nag fadlu la fadil la tudd mooy Muhammadul Fadil mu ne Fadil ñii ni kat li muy wax lu baax la te am solo ma dellu siy dénkaane tey laa biiree gaa yi xamul ci ay wolof yu leeree ma dellu siy dénkaane tey laa biiree gaa ya xamul ci ay wolof yu leeree ngir am na ab kuréel bu naa kennal maan lañ tudde seen bopp di wooteeg ndaanaan di woote ak daanu di saf ñu kaanu te seeni wax ak seeni jëf ndeysaanu tanaa sëriñ bi yàlla faf di duural Cheikh Bamba moo tax seeni wax yow tuural mooy tuur ko tanaan sëriñ bi yàlla faf di duural Cheikh Bamba moo tax seeni wax yow tuural la leen ko yóbbee moo di ñàkk jàng ba ñàkk ak dégg ba tax ñu jeng atlubu minka al ilma qabla al amali faltaqini al jahla wa qud li amali loolu baytu sëriñ bi la boo xam ne day ñaan suñu borom ne ko maa ngi la ñaan yàlla nga may xam-xam lépp lu may jëf bala ma koy jëf ma xam àtte ba njëkk danga ma may daal ak xam njëkk may def dara da nga fegal ma réer te maa ngi lay ñaan nga jox ma li may mébét loolu li muy tekk rek mooy kon xam-xam moo war a jiitu jëf yu topp ca nit ki mën a doog am sori réer topp ca nit ki mën a am lu bëgg moo tax atlub minka al ilma qabla al amali faltaqini al jahla wa qud li amali yooyu ay bayit la yoo xam ne sëriñ bi Allah la ko tënkee bayit yu am solo la ndax bokk na ci yi nga xam ne mel ne dana dimbali nit ci ko bëgg sellal di ko def lépp loo bëgg a def nga jàng ko njëkk baax na ca muy atlub minka al ilma qabla al amali faltaqini al jahla wa qud li amali lii jub bi niyatin lada ibtidaai shay'in fa anta waahibu ibtidaai lii jub bi sabrin fi xibaadaati jamil xata utimmaha wa kun lii bi jamil habliya fi xibaadati al ixlaasa bil mantaqa wa habliya al xalaasa yu am solo la Allah la ko sëñ bi tënk bayit boobu nag moo ci njëkk atlub minka al ilma qabla al amali faltaqini al jahla wa qud li amali lii sëñ bi wax suñ ko defoon duñ sànku bay sànk ay doomi jullit bay tey bàkku lii sëñ bi wax suñ ko defoon duñ sànku bay sànk ay doomi jullit tey bàkku waaye di iblis ay pexem ci ak réer lay jaare sànk ay murit mu faf leer wa min makaidil la'inil mujrimi saddul muridina anit ta'allumi loolu itam waxee sëriñ bi la muy bokk na ci pexe yi ka ñu rëbb ay tooñkat ba muy iblis bokk na ci pexem dox gi muy dox diggante yenn murid yi muy murid yu bari ak jàng wa min makaidil la'inil mujrimi saddul muridina anit ta'allumi Bamba ko wax te lum la wax nga gis ko moo tax ko xam jëf ndigalam te gëm ko Cheikh Bamba jaamu bi yàlla buy liggéeyal ñool màkka li sax na buwul bay jaaxal Cheikh Bamba jaamu bi yàlla buy liggéeyal ñool màkka li sax na buwul bay jaaxal muy sëñ bi jaamu yàlla buy liggéey yonte bi loolu nag lu leer naa ñu loo xam ne sax jurtu kenn waru cee jaaxal ba di ko laaj wala di ko umpule Cheikh Bamba jaamu bi yàlla buy liggéeyal ñool màkka lii sax na buwul bay jaaxal ndax la tax mooy yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu qadimu man sumaatuhu muhammadu loolu bayit sëriñ bi la mooy tàmbali jaaratu maraaxib bayit ya mooy kii wax jaamu yàlla te kat ahmadu Bamba la tudd te liggéeyaa kon bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga xam ne muhammad la tudd liggéeyaa kon mooy ko sax di liggéeyal wala ko bara lu mu koy def am nañu naa daa jeex ci yàlla tàkk mooy la ñu jublu seeni wax maa lànk am na ñoo xam ne dañu lay na buñ ne sëñ bi yàlla la jubluwuñ ci mooy yàlla dëggantaan dañ cee jublu ne daa jeex lépp ci boromam loolu waxee ne wow jublu gi xëy mas na koo xam waaye ba tey baat bi ci moom daa yellut ndax baatu yàlla mu yàlla rek ko jagoo nekk nga xam ne kenn sëñ te wax kii mi ngi fekk sab sëriñ rek boo xam ne sab sëriñ yow nga ne ko ab taalibe naan dama cee jublu nangam loolu yàlla léegi baat bu ne daa am ko moom suñu borom moom li moom des koy jagoo rek des koy bàyyee ci foofu sax moo tax baatu kennal am na ñoo xam dañ ko wax ñoom jubluwuñ ci jàppe sëñ bi yàlla ak kenn déedéet dañ cee jublu rek ber sëñ bi waaye loolu it la gënoon mooy ñu jël baat bu benn ber waaye kennal moom boo ko waxee ci wolof boo koy day méngoog suñu borom moo tax li ñu sëñ Sidi Muxtaar radiyallahu anhu wa rahima wax nañ ne bañ ko waxee dana woon moom kennal yàlla lañ koy def
daa baat yoo xam ne des ko war a moytu bépp baat te loolu njàng dem sëñ bi ku ca dem fekk ko ca màggal gii bi ko mag ñi daa wax tabaskiwaat dana loolu day niru bi daal nañ koy woowee ak màggal te mag ñi daa wax tabaskiwaat xëy na jubluwuñ ci daa mel ne tabaski ci àtte dangay wax ay gàtt lañ ci daan rey xëy na moo tax ñu wax waaye sëñ bi daa moytu bi daa tax mu ne leen nañ koy wax màggal ta'zim am ñoo xam ne ñu koy nettal lañ naan baatu ta'zim na sëñ bi jëfandikoo sëñ ba lim na ko doon fiir wala ko doon jot li wax nee na màggal ci nettali yi mënees na ko am ci nettali gars yi waaye nettali nag yu bari moom day jar wóorluwaat mais kon waaye màggal gi moom leer na sëñ bee ko waxoon moom mooy nañ koy wax ak màggal ndax léegi day nuru bi daa boobu loolu moom wér na moo tax ma ne am na ñu naa daa jeex ci yàlla tàkk mooy la ñu jublu seeni wax maalank li tax ma lànk nag moom laay leeral ndax baatu yàlla day waneeg bokkaale te luy nuroog bokkaale bul ko laale fii sax mën naa ko soppi def ko ndax wax ko yàlla day nuroog bokkaale te luy nuroog bokkaale bul ko laale ndax wax ko yàlla day nuroog bokkaale te luy nuroog bokkaale bul ko laali am nañu naa sëñ diw danaa wax loolu sëñ diw du Bàmba seeni lay mooy loolu ñaan ñu bari ci ñoom dañ naan lii sëñ diw daana ko wax mu leeral nag ne sëñ diw du Bàmba sëñ bi kenn du moom mooy sëriñ bi ñëpp ay taalibe lañ doon tëppante nañ daraja waxam yi mu wax te jàngale ko wax ko jaaroo ci ñëpp loolu lañ ñëpp war a jaar loolu mooy awlay ci murid yi wala waxe keneen du doon awlay ci murid yëpp loolu luñ war a xam la te ñu bari di ci juum benn ba itam ñoom ñii di wax itam duñ sëñ diw moomee ko wax fekkee tey lañ njëkk war a lijjanti mooy ndax wér na ndax sëñ diw moomee koy wax bokkut ak ñoom ñii lay wooy daj moo tax ma ne am nañu naa sëñ diw danaa wax loolu sëñ diw du Bàmba seeni lay mooy loolu lu bari dañ koy laye loolu lu baree bari ñoom dañ koy jéem a laye te seeni lay day mel ne lëndug jargooñ ngir doye dem te suñu waxee mu feeñ a feeñ day doon lu reelu doon itam lu suufe ci xam-xam ak xel bàcc ñi ñoo soofe bàcc ma sàmba turu mi daal jublu te seeni lay day mel ne lëndug jargooñ ngir doye dem te suñu waxee mu feeñ a feeñ day doon lu reelu doon itam lu suufe ci xam-xam ak xel bàcc ñi ñoo soofe moo tax ba gaynde ga sëriñ Xaadim Njaay ci dajji seeni lay ba yëpp naax saay mooy sëriñ Xaadim Njaay moom nga xam ne ndaw la lu mat a ñaaral ngaan mi ngi dajji seen wax di ko teg ci xam-xam te leen di tey dajjee seen wax sëriñ bi ñoo kon mu jàll mu ne ab daanukat mooy kañu naa majzuubu day daanu leer ba xel ma dem mahbuubu ab daanukat mooy kañu naa majzuubu day daanu leer ba xel ma dem mahbuubu mooy majzuub dëgg daanaka nu ñu ko waxee ci wolof mooy la sooy fu sànke daan wax majzuub moom mahbuub la nitu yàlla lay doon ko am cër koo xam ne léegi-léegi leer dafa gàmm ba xel mi dem lay tàkkal ko sagoom ngir leer ngir xaal bi ko jàpp bu boobaa mën naa wax wala mu def loo xam ne mën naa wutoon teg sariha waaye diggante boobu mu koy def li ñuy wax xaqulu taklif ànd ak moom xaqulu tamyiz xaqulul maxaas rek moo ànd ak moom bu baax na ëmbatu àtte sariya sa toggatu ko jëf ci diggante boobu yi am na ñoo xam ne day saxu ñoom li gën a bari am ñoo xam ne diggante doo nga day doon ci ñoom dégg ki mu taxool dëggantaan nga xam ne dakaa xaw a dëkkee nag kooku moom matut roy teef ki nga xam ne nag ab diggante la koy dal diggante boobu mu ko dal dees ko ci roy dañ koy bàyyi ndax lee muy bëgg wax yii mooy daanukat dëggantaan ab daanukat mooy kañu naa majzuubu day daanu leer ba xel ma dem mahbuubu xelam ma dem mooy la waral deesu ko roy ci ay waxam mbaatey jëfam ya feeñ te rëy xelam ma dem mooy la waral deesu ko roy ci ay waxam mbaatey jëfam ya feeñ te rëy ndax xel ma saa su dellu see mu tuubi bokkiwul ak kii jéem a roy tey sóobi muy sóob maan tey sóobi rek day sóob daal ndax xel ma saa su dellu see mu tuubi bokkiwul ak kay jéem a roy di sóobi tey sóobi maj soobu dëddu xaddunaay màndargaam ak xikam ak jëf ju ak wax ju saf bu leen jéem mu ne bu leen di jéem a doon lu maj soobu dëddu xaddunaay màndargaam ak xikam ak wax ju saf bu leen jéem nee na maj soob dëggantaan muy daanaka ba nit suuf yaa ngi koy wax muy maj soob ci tasawuf moom yow mën naa xàmmee day dëddu xadduna loolu dara àdduna du nekk ci xolam beneen bi itam te boo ko ne jàkk xàmmee ko amul dara ci kii boo gis maj soob di ko xàmmee
te ay waxam ci sam foo ay waxam day tegtale yàlla day sax yàlla loolu bokk na ci li ko wutaleeg bu tollee ci xaalam boobu bokk na ci li ko wutaleeg dof yi ngay gis ñenn dof yi moom seen xel mi dem na waaye nag loolu du ci am moo tax moom kii moom ku baax la ku sori mën naa doon borom cër bu sori ci yàlla ñoo kon may sooba dëddu xaddu naay mandargaam ak i xikam ak wax ju saf bu leen jéem man ñii ma gis bëggi dërëm ak mbooloo mbaa bëgg siw mbaa bëgg baas tey bewloo mbaa bëgg siw ak bëgg baas tey bewloo man ñii ma gis bëggi dërëm ak mbooloo mbaa bëgg siw ak bëgg baas tey bewloo boole ci ñàkk jàng ñàkku dégg ci waxi sëñ bee ki ñoñam ñoo sikk boole ci ñàkk jàng ñàkku dégg ci waxi sëñ bee ki ñoñam ñoo sikk di woote ak daanu te fekk ñuy sóob defuñ murit sàkkaat def ab maj sóob leen dañuy woote ak daanu kat boo ñu waxee nga di xaalu lu def nii ba nga jàpp ne ñi moom fenn demuñu fa dañuy sóob rek ay sóob maan lañ te sax itam defuñ murit saana ba tax tasawuf di wax moo tax may wax nag jëlal naa nag di doon maj sóob ba moom maj sóob gi ñuy wootelu moo tax dafay wax ne ñu bari ci gaa yi ay daanukat lañ mu ta jeesi buun lañ duñ ay daanukat muy duñ ay maj suub tasawufum nangu na maj suub waaye nanguwut mu ta jaasib ndax mu ta jaasib moom tasannux la day def lu ko ci caay-caay la bokk ci tasawuf di woote ak daanu te fekk ñuy sóob defuñ murit sàkkaay def ab maj suub amaana kuñ naa la muridun saadiq te fekk booba muy maridun saariq wala boog nga ne amaana kuñ naa la muridun saadiqu te fekk booba muy maridun saariqu loolu wax si musaaka la muy amaana kuñ naa la murid saadiq muy murid bu dëggal la te fekk muy marid muy ku fettirlu ku topp ndigal koo xam day sàcc rek amaana kuñ naa la muridun saadiqu te fekk booba muy maridun saariqu day daanu ay jël ñu naa maj suub la loolu ba tey wax si musaaka la day daanu ay jël ñu naa maj suub laa lii waxi njàmmee moom mahbub laa day daanu ay jël ñu naa maj suub laa lii waxi njàmbee moom mahbub laa muy kuñ bëgg la delloo si leen seen xel te ngeen dem jàngi mbindum sëriñ bi aw te door a jekki awwalu waajibin alal muridi tahshiru zaadihi min at-tawxiidi loolu baytu sëriñ bi la neen li njëkk war am murid mooy fexe ba am mooy mu wut yóbbalam bu diis ci wéetal yàlla ba bañ koo boole dara ujaddidu tawxiida wal furuuha maa tasawufin xawaa buruuha loolu ba tey baytu sëriñ bi la sëriñ bi nee na man damay ñëw ngir yeesal tawxiid xam-xamu wéetal yàlla ak bànqaas ya muy xam-xamu fiq ànd ak tasawuf bu sell bu leer bu raw bu set wicc ujaddidu tawxiid wal furuuha maa tasawufin xawaa buruuha yéen a ngi may noonu sëriñ bi aw yoon da ngeen layoog moom ndaxte lii du aw yoon mooy seen wax yii ngeen di wax day tax ñu bokk ci bit tey noonu sëriñ bi daan waa ko gis ngeen ñi tu suuf yaa ngi ngi nii war a yoonu murid mi ngi nii ñii dañuy bokkaale nangam ndax lii ñu wax nii ñu nangam te fekk lépp ay sos la lii nag dangeen ko layoog sëriñ bi ku koy def dana ko layoog sëriñ bi ndax mi ngi koy tooñ bokk na ci sëriñ bi du jéggale moom du tuumaal ko la yéen a ngi may noonu sëriñ bi aw yoon da ngeen layoog moom ndaxte lii du aw yoon muy du yoon taxawul naa lii doy na ak laa biiree ci ku xamul waxuma nag ñay fiiree taxawlu naa lii doy na ak laa biiree ci ku xamul waxuma nag ñay fiiree mooy nee na fiiree taxawloo ci laa biire gi léegi ku xamutoon te bëgg a xam lii doy na ko sëkk wala ku juumoon waaye nee na ña nga xam ne nag la ñu nekk bëgg dund leen ci yóbbu wala ak fiir lañ def goo xam ne yi ma waxoon ci ginnaaw moo leen ko tax def ñooy duñ ko bàyyi waaye boobaa itam leen xaar dañ ko lijjanteeg njàkk dañ ko layoonteeg njàkk wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummati ajmahin adda xalqihi wa rida nafsihi wa sinata arsihi wa bidada kalimatihi wa aqiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yoorub dibéer fukk fan ak juróom-ñaar ca tamxarit atum junni ak ñeent téeméer ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay ga dëppoo fukk fan ak yett ci weeru yoolu yoo muy juin ci 2025 ci Touba Madiyana al Mahrousa waa kay kon loolu mooy xasida gi Fallou Mbacke Sëñ Abdou Lahad Sëñ moo ko def allahumma salli ala Muhammad ñu koy dàkkantal Abu Khadija moom moo ko bindoon moo ko taalif wax ko Abu Khadija Muhammadul Fadil Siblul Xadim xafallahu anhu wa xafaahu fi dunya wal axira yàlla na ko yàlla baal te defal ko jàmm àddina ak ju àllaaxira allahumma amin a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim